Yawou Dial ak italien moom mooy combat bu njëkk bi tey jii di dimanche 1er août 2010 Gaston Production la RTS Orange ak yeneen sponsors yi ànd ak Gaston Production yëpp ak tous les partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo am confiance ci seen télévision nationale alors ñoo leen offrir spectacle bi Khalifa sifflé na Yawou Dial toj na ñaari nen ñetti nen ñeenti nen bu toj nen nag di nga yàq cuuj mbaa boog yàq nga omelette mbaa nga yàq mayonnaise Yawou Dial Tapha italien ñi ngi lewtoo Yawou mi ngi jiital tànku càmmoñ Tapha italien jiital tànku càmmoñ Yawou léeg-léeg mu gàtt Tapha xàcc na Touba Dakar Yawou dellu ginnaaw Yawou Dial Tapha italien ñi lewtoo Tapha door na daw jàpp Yawou jénn na Yawou rasu na Yawou jàpp na ca ngemb la ma ngay dellu ginnaaw Tapha italien Yawou Dial xaw nañoo xeex ci sama plateau keroog ci signature de contrat bi Yawou Dial a ngi rokkos Tapha italien Yawou Dial Pikine mbooloo Tapha italien ginnaaw raay wala boog école tubaabu Dior numéro 2 da nga jàppante wër nañu géew bi yëpp ba taxawaat Yawou rocceeku na dugal na perkit fàqat na ko Tapha repelu na Yawou daan na ko Yawou Dial daan na Tapha italien lay la mbëru président de la république l'homme de Bercy a triomphé Yawou Dial daan na Tapha italien oh Yawou jooy na xol ba fees na xol ba sedd na Yawou Dial le chouchou du public nee na ma Malick gars yi dañ maa ëpp doole rek waaye dàqu ñu ma bëre ëpp ñu ma succès ëpp ñu ma popularité Yawou Dial le lutteur du président de la république waaye naxal leen ma Yawou naxal leen ma Yawou oh mon ami Yawou Dial ba di RFM dëkk na ko gis nga Yawou li mu bëree rëy dafa rocceeku dugali perkit fàqat ko mu def ñaari appui mu enchaîné lalli ko mu toog oh Yawou dafa bëree lu rëy li mu bëree rëy na Yawou Dial signe la première victoire de cet après-midi de lutte extraordinaire sur la RTS. waaw kon nag gis ngeen le premier combat bi nga xam ne moo di Yawou Dial Pikine mbooloo moo daan Tapha italien jël bu set wecc Yawou Dial ñëw na léegi ñu waxtaan ak moom très rapidement Yawou combat bi li nga ci bëre tey dafa rëy ndax gis naa nga jàppante ak Tapha italien fàqat ko mu rëppeel ñu ne déet na waay nga lalli ko sànni ko ca ginnaaw saaku ya li nga bëre rëy na tey lu tax nga jooy bi nga pare. Malick Thiandoum dañ maa sas gannaaw bu ma sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mais mu tudd ma gërëm soog a ñëw foofu. non kii yàlla ba pare. gis naa ko fii ngay ñëw. waaw gannaaw bu ma sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sant sama ñaari waajur. boo ñëwul ci bëre bi doo sant kenn. waaw dëgg la waaw ndeysaan Malick Thiandoum man manager bu Baboy daf maa sas moo tax ma doon jooy loo ma jooy te ba ma ñëw mi ne ma yaaw victoire Baboy moo ko yow yaa ko yor tey ma xam ne Balla Gaye sama gaañ la Baboy ñoo bokk Pikine sama gaañ ñoom ñaar ñëpp aw ma ak ñoom lii loolu tax ma doon jooy quoi jooy yooyu moom moo tax ma doon jooy ndax dañu maa sas waaw léegi gannaaw bu ma sant Seydina Muhammad nag maa ngi sant nag Modibo Tanti Kora moo ma jàppale samay combat di sant tam sëñ Fallou Kora Ser suñu président Igiri Ndiaga Thiam colonel Malick Cissé waa présidence Pape Sam Mboum nag yàlla na wër ak jàmm ak salaam
si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam Moussa Sy maire parcelle moom mos a jox 257 buun ju ma dëkk ak yëmbal ju ma dëkk nga xam ne ni dañoo bokk si maire Kër Massar mos ñu maa yëkkati jox ma drapeau wala luy jox ma 17 wala maire yëmbal gannaaw Moussa Sy mun ma kaa fay maa ngi gërëm nag maire si la ak Pam Touré ñoom Sebes Amet muy jaay yàpp tourné poul are yaawu jaan sama kalando yi ñëpp bàyyi ma kenn waa Dalifor Ablaye Wade nag dama koy ñaanal yàlla 2012 yàlla na ko yàlla may mu jël ndam li si pour mën nga fàtte ma kenn ñoom Sebes ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm waa président ñoom Boro ñoom Sëmu ñoom Major Meng colonel Mali Cissé maa ngi nii rek Youssou Ndour à part Youssou Ndour nag à part Ablaye Wade Youssou Ndour la ak Gaston Meng ñooñu naan dama leen fay du nuyu nag sama restaurant bi nekk Bercy sama restaurant mu fàtte naa ko du nuyu nag waa Italie te waroon naa voyage mais yàlla def doon si sotteegul mais nag yàlla baax man daal bàyyi ma kenn merci beaucoup waaw man daal merci Yawou léegi nag ñi ngi ñëw ci prestation Boy Bambara ma jël Momar Ali Ndiaye le grand champion du monde de karaté